jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV mu doon beneen mbir mu doy waar ñu nemmeekoot ko fii si réewum Sénégal ab bis bu nu dogale si yoon muy bis Tata 65 ay nit dugg sa daal say sànni ay cocktail molotov ba tax na rek ñaari bakkan daal tey rot daal say lakk ba jeex loolee mbir mag mu doon mbir mu doy waar lool jamono ji nag mën na rek li ko sookee moo di ginnaaw ba nu tey ki nga xamante ne si moo di président Ousmane Sonko ba tey rek nit ñi di continuer rek ñuy nemmeeku li nga xamante ne si rek moo di rek ay mbir yu doy waar lool ab bis daal di tàkk ba jeex lool ay nit nekkoon sax ba tax ñaari nit daal say ñàkki bakkan loolu nag moo doon lu doy waar lool nit ñi nag di wax lan moo waral lii tamit ak ñëpp ñoo attaqué boobu la bis ab Tata rek daal say dugg di sa sànni ay cocktail ba tax rek bis ba daal di tàkk ba jeex ba tax kii di ministre de l'intérieur rek moom génn rek di sa àdduna lii rek attente li nga xamante ne si ne moo di ay terroriste ñoom rek ñoom attente lu mel ni waral lii daal di am ndaxte rek ab bis boo xamante ne si ne ab Tata la transport en commun dekk nekk sew yoonam ay nit dogaale ka rek daal di sànni li nga xamante ne si ne moo di ab cocktail ba tax ay nit daal say ay gaañu mu doon mbir mu doy waar